salaamaaleykum ñu ñaar suñu benn émission waxtaan si xam-xam di dalal ba tey suñu sëriñ Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di leen wax ngeen dal ak jàmm wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seex ñii di ñu laaj adresse bi moo nekk benn bras rek wetu hôpital Yagg Maar soo ci wootee si numéro yooyu nekk ci écriture bi rek dina la ñëw jël si sëñ bi tey dañu bëggoon ñëw rek ki nga xam ne nii bët yi dañu lëndëm ak yuy xasan lañ bëggoon daal bët yi lëndëm ak yuy xasan dafa am lu fi jaaroon ci daara ji waaye dinaa la waxal ñaar gis nga ndoxum siti li muy yàq dafa bari léegi ci jamono te nag am na yoo xam ne nit ki bu ko arrivé faaw mu ñëw ñu jox ko garabu ndoxum siti gis nga bët yoo xam ne dafay xasan ba sonal borom na ca borom tiit garabu siti bi boobaa munu koo ñàkk jël waaw ku mënti doon faaw mu jël ko waaw mu jëfandikoo ko parce que doon na garab goo xam ni tey jii ku yàlla dogal nga jëfandikoo ko benn yoon da nga xam ne ba nga dalee naan garab ba tey mosoo naan garab gu ni mel yow la ngay yëg sa yaram bi ak cawarte gi nga xam ne yàlla dina la ko suturaale yow dana dem ba mujj gi ëlëm sama xel ndax yaatu gi mu yaatu te doon na garab goo xam ne képp koo xam ne suñu borom dogal na nga koy jëfandikoo nañ la ko waxee doo sonn waaw siti moom da nga koy dégg rek waaye du la sonal moom insha allahu taala ki nga xam ni sax dafa yàgg ci moom ba muy gone ba tey sax moom lañ ko xamee am ñoo xam seen yaram yi seen deru yaram ay gàmb lay def kooku bu koy jëfandikoo day dañ ba set wecc wala jargoñ jàpp xam nga jargoñ amatul de waaw feebar bu daan am ay jamono lañ la bokkul ak inkoñ koñ nag amatul moom it moom it noonu la bonee gis nga bii boo koy jëfandikoo même bu la jargoon jàppoon ni day dañ ba set wecc mu doon it garab goo xam ni képp koo xam ni yàlla dogal na mu koy jëfandikoo lu ko siti jàpp-jàpp bu nekkee sax jigéen ñi nga xam ne seen karaw yi toogagul góor goo xam ne mujj gi dafa leel bii bu koy jëfandikoo day dem ba amaat karaw gu yàññu lool ak nu karaw gi dem ak nu ko siti sonal ak it nit ki nga xam ne nag yàlla daf ko nattoo tànk yi di wow di dëgg surtout seddaay bi siti bi sonal ko lool bu koy jëfandikoo day dañ ba set wecc ak ñi nga xam ne dañuy gaaw a àgg lu ko mbir ma sonal ak lu muy gaaw àgg dina set wecc am na ñoo xam ne garabu ngóora gu nekk laal nañ ko waaye gii boo koy jëfandikoo boolee koog nag lu mu mënti doon balaa ngaa laal garabu ngóora na nga ko jëfandikoo boo koy jëfandikoo di nga am jàmm di nga am tawfiq ak siti lu mu la jàpp dana ba ak ku mënti doon ak siti bi fu mu mën a àgg te mu doon garab goo xam ni tey jii suñu borom nii tey jii bu dogalee nga jëfandikoo ko nañ la ko waxee balaa moo jeex nga gis résultat yoo xam ne mosoo ko am waaw mu doon it garab goo xam ne ba ma koy njëkk di jëfandikoo pour man la woon waaw moo tax mu des sax si kër gi nii ku ci amaat tama daa fekk man ma doon ko jëfandikoo moo tax waaw mu doon garabu siti gi moom mooy fajaale tamit bët yu lëndëm gis na neefere kaña ku ko mën a ut dëbb ko di ko suuroo baax na ci bët yu lëndëm sa bët dana leer naññi bët yu lëndëm na ko nit ñi ut neefere kaña nga dëbb ko di ko suuroo dana dem ba sa bëti leer naññi am na lu nekkaat ci kaña loo xam ne tey boo ko defoon takk ko say bët day neex ba koroog ngay dugg ci biir suuf waaw waaye du lépp lañu mën a wax lu mën a wax ci chaîne waaw dégg nga waaw du am na yenn xam-xam yi daanaka mbirum mag ñi la dégg nga waaw waaye bët yu lëndëm moom nu mu mënti jàppee nit ki buy jëfandikoo loolee dana dem ba bëti bàyyi dégg nga dina am it lu ma la may gis nga képp koo xam ne fexe nga jël lem sa bët nii naqari wala kii nga fexe jël lem tuuf ko ci say bët daana leeraat ak lu mu doon bokkul ak bët yi nga xam ne sitee ko def nag mooy bët yi lëndëm ba sonal borom fekk kii moo ko def glaucome wala cataracte da koy dindi boo ci tuuf lem te dina amit lenn loo xam ne dinaa la ko may boo uutee reenu kii nem-nem
nga wut reenu nem-nem nga fexe ku la bind kashafaf naa an xadita yow man xaditu nga fexe ku la ko bind 114 wala 111 nga bind ko nga boole ko reenu nem-nem baxal ko ba mu bax nga koy raxasee say nga koy sëlmoo say bët day leen nañ ba yow mujj gi da lay yéem boo ko jëlee moom reenu nem-nem kase sax di ko sëlmoo day leeral bët mbaa xam nga loolu waaw bët yu lëndëm nag ak nu mu jàppee nit rek incha allahu rabbi bu ko jëfandikoo nii ñu ko waxee bëti dana ko ba te dana denc moom ba set wecc ki nga xam ne nag yàlla daf koo nattoo waxuma la bët yi lëndëm gi muy lëndëm waaye tey jii moom si boppam bët yi daf koy boole ak metti wala lëndëm ba nopp boole ko xasan mu tar moo xam ne mujj gi daf koy jaaxal moom li ma la wax rek na ut xas mi boobaa xasum nem-nem lay jël boobaa baxal ko di ko sël moom day dem ba bàyyi wala mu ut garab gi ñu daan jëfandikoo mooy garabu docteur boo demee kër yi léeg-léeg dafay am garabu docteur bu tooy bi xob bi nga jamb ko sëlmoo ko incha allah bëti fu mu la ja loolu wax mbaa xam nga day faj wànnent ku wànnent daf koy faj ma xobu docteur ak deretu ren di Tabaski ku ko jël takkal ko si mooso perkaal bu ñu dagg ci néew nga jël ko takkal ko ci takk ko say bët tekkiwaat ba ilaa yow mi diin da ngay xoole ba korok laa la waxal ngay génn àdduna da ngay ko xoole da nga fi yàgg ni Tabaski ba mu xewee ba tey du xewi mukk dégg nga deretu ren di Tabaski nag rek la mën ci jour bi nga koy def nga def noonu say bët day leer rek tout le temps waaw ak bët yi lu mu naroon a lëndëm bu naroon a gumba sax kookee du gumba bët moom si ngay dee moom ngay deewaal waaw muy wàllum bët te it doon na it loo xam ne tey ji képp koo xam ni bëgg nga yàlla musal la ci am na yoo xam ne mag ñi dañ ko daan def mu ngi fii des ba tey dégg nga waaw du lépp la ñu mën a wax dafa xaw a nag xaw a kii tuuti quoi dafa xaw a taq tuuti waaw sa dañ koy jëfe moo xaw a kii tuuti daal xaw a sat kon daal ku ko soxla daal day ñëw si yow wala mu wala nga expliqué ko waaye garabu bët moom non déet man boo ma woowee bëgg may expliquer ay question du ma am temps parce que yaa ngi may woo ay nit a ngi toog di expliquer seeni problème di jooy yow yaa ngi may laaj ab soxla man du ma la tontu dama naan la bàyyi wala nga seetaanaa vidéo yi rek boobaa du jar nga may woo wala doo ma jot sax kon daal li gën a important mooy li gën a important daal yi nga déglu question bu sekkare yomb ni ma koy joxee nii ba nit ñi xeeb ko am na yoo xam ne àdduna du neex ba ma jëfandikoo ko ndax sekkare yi bari na te du lépp laa mën a utiliser damay joxe rek ndax jàng moo gën a yomb joxe dégg nga waaw bari na fi te du lépp laa mën a utiliser ñaata sekkare ibbeeku lañ xam ay junni sekkare da nga ko mën a utiliser da nga ko mën a jox say client ñaata sekkare yu faj nangam lañu xam ay junni léegi sekkare bu nekk yaa ngi ci yor ay junni ñaar wala ñett yi ngi ciy baaxe askan wi yëpp ñu déglu jëfandikoo te mu doon ay sekkare yu wér yoo xam ne foo dem laalo ak foo ko mënti yóbbu ak loo ci mën a def laajal lu la neex waaye da nga ci am résultat waaw pour sëriñ siy déglu da nga si am résultat te di nga ci bëggee loolu dégg nga waaw client bu la fay it mën nga ko koo liggéeyal lii may wax benn bu nekk ñëpp mën nañ koo jëfandikoo waaw beneen bi ñu bëggoon ñëw rek ci question yi nga xam ne ñu ngi seetaan ñoom dañu bëggoon garab boo xam ne ni pour famille boo xam ne dañoo tongoo jubóowuñu loo xam ne suñ ko defee yàlla dina def famille bi yëpp jubóo waaw famille bu jubóowul faaw ñu ñëwaat ci waaye nag dana am lu ma la ci may dégg nga te it dina am lu ma la ci wax dégg nga gis nga ñaar laa la ko wax si kër nañ koy sañcee mën na jur lu ne bu nekkee yow da ngaa jël ñun duñu ay tubaab bu nekkee da ngaa jël sa kër sanc ko ci hasard am na kër yoo xam ne ngir nga sanc ko faaw nga rey fa am kër yoo xam ne ngir nga sanc ko faaw ñu wàccee fa kaamil am kër yoo xam ne ngir nga sanc ko faaw ñu togg fa ay ndabi laax am kër yoo xam ne pour nga sanc ko faaw borom kër ga jàng woo nit mu jàngal ko laalee dégg nga la nga xam ne mooy li làqu waaw moom laa adat noonu dégg nga nit ki nga xam ne nag yàlla daf ko natt muy sanc kër waaju ci dara ñëw rek sanc lu ko dalit benn moom tooñ boppam te dinaa la wax ñaar njaboot ci boppam fexeel ñoom ñëpp kenn ku nekk nga jël sagaram kenn ku ne say doom fexeel ñoom ñëpp kenn ku nekk nga jël sagaram nga boole ko libaanu zakar ak misk
nga boolee sagari libaanu saka ak misk nga taal ko mu saxal ci kër gi yëpp ku xeet bi dugg leen nga bëgg sa morom ndax na nga fonkee sa yaramu bopp noonu nga koy fonkee lii gis nga mën na yomb nii man secret yooyu lañ ma jàngal xam-xam yoo xam ne ay tegtal la waaye ku koy jëfandikoo say résultat yow dana dem ba yéem la waaw gis nga boo koy jëfandikoo képp koo xam ne dugg na ci kër gi xale yi dina leen bëgg te it xale yi ku leen gis da nga leen bëgg ku dugg ci kër gi te it waa ñoom ñi nekk si kër gi danañ bëggante lool wala nit sax nga jël sa caay waaye léegi ñi sol caay bëreetuñ caay secret la gis nit ñi di ko sol nga ne hasard la laa ilaaha bisimilah fii foofu xam naa foofu ñu ñëwaat ci secret caay moom foofu ñu ñëwaat si ndax tailleur yi xam naa ne ñeneen ñu koy wax xamuñu secret bi ci nekk déet tey caay dinaa la ci am lu ma la ci may ku jël sa caay ëmb ci ceeb yi nga xam ne moom lañ togg sa kër ba bës sa jot nga ëmb ko ci guddi gi ba bës sa jot nga jël kilo yooyu nga ne waa kër gi nañ ko togg amul beneen mbir caay ji ngay sol rek nga sol ko journée bi yëpp nga pare jël ëmb ci sa même buñ ko fóotee sax baax na nga jël ci ceeb rek ëmb ko ci bu nekk yaa jur nag gone yëpp nga jël nag ne nañ ko togg yow gu borom kër gi yaa koy def ñu lekk ci ba suur ñoom ñëppay bëggante mu neex leen mu naqari leen te dañ la teg ci kaw inshallah ku ko defit say taalibe dañ la dégg la inshallah taalibe nag waxuma taalibe ay nit ñëw di tarbiye ci yow taalibe buy jàng ci yow Alxuraan doon xale moo tax may wax waaw ok critères yi ñoo nekk noonu muy suñu numéro téléphone yi 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 95 adresse bi nekk benn Brak wetu hôpital Yagmar di la jox rendez-vous suñu benn émission waxtaan ci xam-xam